كسرتي رب لا إله إلا وقرعي باب الغير يا رب لم يفيد رب لا إله إلا لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي رب لا فأنت كريم فالكريم من التجا لا إله إلا إلى بابه يأمن على كل نقمتي لا إله إلا فأنت حليم يا صبور لمن جفاي لا إله جئت بعدي بالتي رب لا إله إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokk yi nga xamante si ni yéenay safoo DMTV ñi ngi leen di nuyu te di leen ziaré tey nag ñi ngi fii ci bërëb bii ñuy wax Darou Mouhty di bërëb bu ñu miin lool fas fi yéene defee li nga xamante si ni mooy gàmmu gi ànd ci ak waa daayira al birr wa taqwa ma fas yéene dugg fii ci biir saal bi rek andil leen li nga xamante si ni moom lañ fi jëlee ci gàmmu gi maa ngi toog taxaw nag ak comme ni ñu ko baaxoo daan defe rek ak sama jigéen di soxna Kiné Yaay Fall soxna Kiné Yaay Fall ñi ngi fii tey DMTV ñëw ci gàmmu gi lan nga fas yéene andil ñi nga xamante si ni ñooy safoo DMTV. waa jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen doon seetaan waa di ziar waa DMTV dina tey jom gàmmu gi la tey bés bi ñu nekk nii ku ne xam na bés bi ñu nekk tey na damaa ñëw fii ci gàmmu gi ngir interroger soxna yi nga xamante ne dañoo ñëw ci gàmmu gi tey macha allah ngir màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf incha allah. loolu rafet na soxna Kiné comme ni nga ko defee rek ak soxna yi noonu laa ko fas yéenee defee tamit ak góor yàlla yi nga xamante si ni ñoo jiite liggéey bi fii kon El Mouride bu ko defee ñu ànd rek dugg ci saal bi fas yéenee andil mbokk yi safoo DMTV li nga xam ne mooy gàmmu gi fii ci Dakhla. naaw nag bi ñu jógee ci oustaz Ibrahim dañuy dem rek ci ki nga xamante si ni mooy président di yaa oustaz Abdou Ndiaye nekk ki nga xamante si ni moo jiite daayira al birr wa taqwa fii ci Dakhla Abdou Ndiaye ñoo ngi lay nuyu bàyyee la kàddu gi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci DMTV bu ko defee ñu wéyal waxtaan wi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu waa DMTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkale ci guddi gu tedd gi muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziar mbokk yi ñuy suivre yëpp ci site bi di DMTV. jërëjëf Abdou ñu ngi lay ziare bu baax di la ndokkeel ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rafetlu tamit organisation bi waaye fi ni njëkk a commencé rek waxtaan wi en tant que njiit ban yëg-yëg ak nga am tey ci bis bi nga xamante si ni mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa di yëg-yëg bu fort ndax it suñu mag ñi lii la ñu bëggoon bi ñuy xàll yoon wi lii lañ bëggoon muy njaboot gi xam kan mooy Yonent bi Yonent boobu nag moo waral tey ñu tànn fii di amit mbégte ci sénégalais yi nekk Dakhla yëpp
ndax wax dëgg it ñoo jàpp ci lii ba mu réussir kenn ku nekk def nga ci sa alal def ci sa doole def ci sa kàttan ndax mbokk yi depuis démb ba léegi ñi ngi fi nekk ci organisation bi ku xool salle bi ni mu mel ci biir nii nga xam ne mbokk yi taxawu nañ ci wax dëgg daal suñu xol sedd na ndax it wane na ni li may wax chaque jour mooy sénégalais yi kenn gënu leen a bëgg yeneen bi sénégalais yi kenn gënu leen bëgg yeneen bi ndax Sénégal rek ngay gis ñuy tàntal yeneen bi tànt yu mel nii kon sénégalais yi yaakaar naa kenn gënu leen a bëgg yeneen bi ba tax na daal ñi ngi sant sénégalais yi nekk ndax la yëpp muy góor ak jigéen muy mag ak ndaw ndax kenn ku ci nekk def nga bis bi muy sa bisu bopp kenn bàyyiwuñu bis bi ñi ngi sant ñëpp wax dëgg suñu xol sedd na trop kontaan nañ ci waa ndax la trop. jërëjëf sëñ Abdou mu mel ni nag bis bu mel nii rawatina bisu guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni organiser ko yombut rawatina nga doon njiit léegi ñu bëggoon a xam organisation bi naka la demee woon ba xam ndax metti na ci organiser ko ak dajale nit ñu mel nii ndax gàmm gi wax dëgg yàlla ren ku waxal yàlla rek xam ne gàmm gi macha allah ala daw me na lool comme ni ko sang ba daan waxee si di sëñ Mansour si yàlla na ko yàlla suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem maanaam organisation bi naka la demee woon. waa jafe na jafewul ndax xëy na bu fekkoon ni kenn kay def ñu ni dina jafe mais loo xam ni mbooloo mi yëpp ñoo ko séq donte nag li nga wax noonu la njiit dafa xaw a métti ndax léeg-léeg ma jàppante ca kenn ci defal li mais lépp ngir bëggoon bis bi mel nii la surtout président organisateur yi muy Mor daanaka moo ko Abdoul Aziz dama naa leen yéen bu ngeen moytuwul balaa mbir mee jeex dinañ ñu àtte il fallait que ñu dóorantey koor fañ mais lépp ngir bëggoon lii rek la ngir bëggoon mbir mi jàkk te ku nekk it def na ci sa Pastef def ci sa loxo ndax ku nekk xam na ne lu mel nii finance dëgg moo koy def te xam ngeen ni dëkk bi dafa xaw a metti kon lu mel nii bu fi taxawee kon ñu xam ni sénégalais yi ndax it amul benn naar bu ñu dem ci moom ni ko dimbali ñu ci lii wala ci lii lépp ci poosu sénégalais yi la génn sénégalais yi nga xam ne ñoo ñëw fii di daan seen doole lépp ci seen poos la génn kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg suñu xol sedd na trop trop ñaareel ba it woote yomb na mais woote ñu wuy si la dafa jafe surtout ku nekk xam na dëkk bi ni mu demee da ngay xëy liggéey léeg-léeg 12 heures de temps ngay def ku xëy 8 heures ngay wàcc mais teewul kenn ku nekk bi nga wàccee sangu rek jubal si nga fii kon ñi ngi sant sénégalais yi nekk dax la yëpp di gërëm ñëpp di wax ni wax dëgg amuñu seen fay dañ leen di bàyyeeg rek ki tax ñu tàntu guddi gi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di bàyyeeg yonent bi incha allah ndax it li maam Cheikh Ahmada Tidiane di wax ni donte jotom yombul mais fuñ ko tàntal rek dina fa ñëw bi mu ciy joxe exemple mu ni mi ngi mel ni jant bi mooy tiim àdduna bi fépp di ko leeral te jant bi bu jëlee leer ci leeru yonent bi la ko jëlee kon nag ñuy taaxiru rek di ñaan ci barkeem bu ñëwee rek mu defal ñu ak jàppandal ak yomb ci dëkk bi ba kenn ku nekk li ngay wut si nga fekk ko gaaw kaam bis bi nag bu demee ba mel ni yàlla ak yéen télévision yi fi nekk seen loxo ngi ci ndax wax dëgg def ngeen publicité yi dugal ko ci internet bi ba mbokk yëpp bari na ñoo xam ni waroon nañoo sol suñu daal dem ba ci ñoom mais yéen a ñu ko yombal ndax yéen a jël image yi ba kenn ku nekk mën a toog ci sa téléphone mën a jël image yi kon yéen a jàpp ci bis bi ndax it daanañu organiser mais ni mu yaatoo ren yàlla ak télévision yi fi nekk la kon ñi ngi sant télévision yi bu baax a baax di leen ñaanal ñoom it kenn ku ci nekk muy DMTV muy Tayssir TV kenn ku ci nekk li ngay mébét ak li nga bëgg a taxawal ci diina ji yàlla may la ko ba nga mën ko taxawal ndax wax dëgg jàpp ngeen ci bis bi bu am solo jàpp ngeen ci bu baax a baax ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. jërëjëf sëñ Abdou xam naa ne du ñu jeexal te waxuñu ci ki nga xam ne moo waral bis bi tey muy daj dëpp gi nag di sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañ nga waxtaanal ñu ci moom tuuti rek bala ñoo wàcce jataay bi. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni li yàlla di wax naan dama nekkoon ku kenn xamul ma dem nag ba namm ñu xam ma kuntu kanzan lam oraf nekkoon naa nekk benn koo xam ni kenn xamu ko bi mu demee nag ba ko xam ci la jël ci leeram génn ci leeru yonent bi mooy li Cheikh Al Hadj Malick di wax naan
wa annahu id arada allahu nas'atana abana min nuurihi nuura nabil alami mu ni yàlla bi mu demee ba namm sos ñu namm créé li mu créé yëpp ci la jël ci leeram bind ci leeru yent bi mu mel ni loolu nag ku amul dégg-dégg dafay xaw a jaxasoo ci yow ndax di nga ni yàlla bu jëlee ci leeram kon dafay wàññeeku mais mën nga ko joxe comme la sëñ Babacar joxe woon ci exemple bi ko benn mbokk ñëwee di ko laaj loolu mu ni ko demal ci boutique ba indil ma ñaari sondel mu ñëw indil ko ñaari sondel mu ni ko taalal benn bi mu taal mu ni ko jëlal beneen sondel bi taal ko ci sondel bi nga jëkk a taal mu jël beneen sondel bi taal ko mu ni ko waa léegi ndax sondel bii fu mu jëlee leer mu ni ko ci bee mu ni ko ndax wàññi na leeram mu ni ko déedéet xam nga loolu dégg-dégg la dafay xaw a sori moo taxoon mu jox ko exemple bu gàtt boobu yàlla nag bi mu defee loolu bind yenent bi muy lu jiitu moo taxoon mu naan kuntu nabiyan wa kaana aadamu baynal maa'i wa tiini mu ni man bi may nekk yenenti booba aadama mi ngi nekk ci diggante ban ak ndox nga gis ni yenenteem dafa jiitu yenent yi donte nag moom moo mujjee ñëw mais yenent yi ñëw yëpp moom lañ doon xàllal yoon loola waraloon Isa ibnu Maryam bi mu ñëwee bay dem mu ni chrétiens yi wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad maa ngi leen di wax ni am na yenent buy ñëw sama ginnaaw mi ngi tudd Ahmad wax leen la fa nekk yëpp moo tax boo demee ci alquran day wax ni ñoom chrétiens yi ak yahudi ñoo gën a xam sax yenent bi jullit yi ndax ñoom mandarga yenent bi yëpp wax nañ leen ko ci seen téere yi avant yenent bi di ñëw xëy na kay dafa fekk ni yenent bi dafa ñëw ñu yaakaaroon ni ci seen xeet lay génn yàlla génnee ko ci xeetu arab xam naa soxorte jàpp leen wala kiñaan moo tax ñu weddi yenent bi mais ñoom ñoo gën a xam yenent bi sax ñun jullit yi ndax jàngal nañ leen ko avant yenent bi di ñëw voilà. ah kenn du moom kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne buñ bëggee wax ci moom boo moytuwul fii la ñu fanaan ba xëyaat suba fanaanaat fii ndax kooku moom comme li ñu wax rek lépp lu yàlla suñ borom bind rek moo tax waaw kon nag xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga tàggatoo ak mbokk yi ana lan ngay tàggatoo sëñ Abdou. waa di santaat bu baax di gërëm bu baax ndax sénégalais yi jàpp nañ ci ndax lii bu taxawee yàlla ak sénégalais yi la ñoom ñëpp ci def seen loxo di sant it yéen waa DMTV ndax it jàpp ngeen ci liggéey bi tax ngeen image yi fu nekk mu dem fa nit ñëpp xam ni ñi ngi waajal gàmmu gi kon nag yéen it seen liggéey am na ci solo ñu leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal ndam ci li ngeen bëgg ba télé bi fu ngeen ko séentu rek yàlla yóbbu ko fu ko ëpp te yàlla mën na ko te dina ko def incha allah ci barke yeneen bi ñu tàntal fii incha allah ñuy tàggu ñëpp di wax ni nag yeneen bi moom géej la rek te xam nga géej moom tànk du ko jeexal moo tax ku ci nekk di nga ci wax li nga ci xam rek bàyyi keneen ñëw wax liñ ci xam di ndokkalewaat ñëpp nag ci guddi gi di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp xëy na nag sonaloon nañ sénégalais yi dugg ci kër yi laajte sonal xam nga nit liggéey ba wàcc nga dugg ci këram naan ko ñëwal joxeel li metti na mais ñi ngi leen ciy jéggalu di leen baalu àq bu baax a baax di xam ni lii rek lañ bëggoon mooy yàlla kontaan yenent bi kontaan mag ñi nga xam ne yenent bi lañ doon liggéey it kontaan te yaakaar naa ni tey yàlla kontaan na yenent bi kontaan na mag ñi it kontaan nañ ndax lii lañ bëggoon mooy li maam borom Touba daan wax si Alxaaji Malick ni ko jërul sonn Sénégal yëpp ci wanagu yenent bi la ñuy mujj te mooy lii ndax booba tubaab bi mi ngi fi sonal leen tubaab bi maa ngi koy wax suñu papa jëwriñ maar démb rek bi ñuy waxtaan ma ni ko tubaab bi gis nga mag ñi su fekkoon ni dañ fee nekk pour xëccoo kon tubaab bi tasoon na leen ndax buur yi fi nekkoon yëpp tubaab bi noonu la def ba rey leen ndax day dem ànd kii xeex kële rey ko ànd kee mais mag ñi yëpp ñoom liñ doon xeex mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah ndax tubaab bi benn diine ñoru ko woon boppam moo ko ñoroon te xam na ni Sénégal bu fi diine taxawee li mu bëgg du ko am ndax boo ba léegi nag loolu la chaque jour ñi ngi bëgg a yëngal Sénégal bëgg kaa taal waaye nag dañu war a xam ne Sénégal ñi ne ci nguur gi yoruñu Sénégal de ña ca bàmmeel yaa yor Sénégal wallaay ndeysaan ña ca bàmmeel ya ñoo yor Sénégal te nag ña ca bàmmeel ya ñoo leen raw fuuf moo tax mënuñu ko taal mu ko day metti rek mais duñ ko taal incha allah. ndeysaan kenn du ñoom ñooñu ñooy sun mag ñu baax ñi kon jërëjëf sëñ Abdou wax dëgg yàlla xol sedd na lool
kooku moo nekkoon Abdou Ndiaye nekk ki nga xam ne mooy njiitu daayira Albirru wa Taqwa ñu koy jaajëfal bu baax a baax xam naa rek ñu wéyal waxtaan wi ak ci yeneen i jëwriñ jërë ngeen jëf mbokk yi. mbokk yi ñu wéyal waxtaan wi rek toog ak ki nga xamante si ni mooy président di président Pierre ki nga xam ne moo jiite association sénégalais bi nekk fii ci Dakhla nekk tamit aussi représentant wu consul fii ci Dakhla Pierre ñu ngi lay nuyu bàyyi la rek nga nuyu ñi lay seetaan ci DMTV. waaw directeur maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay fay di nuyu ñi nga àndal yëpp. jërëjëf Pierre tey nag ñu ngi fii ci Darou Mouhty nekk saal bi nga xam ne moom la ñuy maanaam màggale guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que président jiite sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp ban yëg-yëg nga am ci loolu ak lan ngay wax tamit ci guddi gi. waaw directeur maa ngi lay remercier bu baax ci laaj boobu tey moom dama am mbégte bu rëy encore ndax gisaat naa samay mbokk sénégalais yi ñu tase ñëpp ñëw wuyu si ci woote bi nga xam ne moom la tijaan yi woote tey muy guddi yoonante bi Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw fii tey pour def anniversaire anniversaire u naissance am quoi voilà. donc ma am ci mbégte bu mag comme ni ma ko waxee sànq bu ñu wootee sénégalais yi ñëw rek yow en tant que njiit dañ ciy am kontante parce que dafay doon retrouvaille te retrouvaille bi day dafay spécial ndax ñun ñëpp xam nañ ni l'islam bu ñëwee sur terre c'est grâce au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam donc sénégalais yi aussi fépp fu ñu nekk ñu ngi koy magal tey waaw fii Dakhla tijaan yi woote fii Darou Mouhty ñu ñëw fii aussi. ma ñëw fi en tant que président association sénégalais bi nekk fii Dakhla ñëw fi aussi en tant que représentant bu consul général. jërëjëf Pierre mu mel ni loolu am na solo lool tamit te dañ la koy àggee jullit yi yëpp kontaan nañ ci yow kontaan tamit ci maanaam oyof gi nga oyof wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne si ñëpp rafetlu nañ ko. léegi nag xanaa dañ lay kii maanaam lan ban xam naa sax wax nga ko ci sa biiri wax mais tamit comme contentement ndax neex na lool wax dëgg yàlla comme ñu def gàmmu jullit yëpp daje wax dëgg yàlla mu doon loo xam ne rafet na lool nga rafetlu ko ci sa biiri wax mu doon loo xamante si ne am na solo lool. waaye tamit xanaa dañ lay bàyyi rek jox la kàddu gi tamit aussi nga tamit wax ak sénégalais yi loo xam ne moom nga leen di soññ pour ñu gën koo jàppante daal. ak gën koo bàyyi xel seen diggante ci seen biir lan ngay wax ci loolu. waaw jërëjëf directeur li may def rek mooy d'abord gërëmaat leen yéen waa DMTV parce que tey tax ngeen bépp message bu ñu bëgg a jàllale rek boo leen ci yéen da ngeen di ñëw jàpp ci facilement gars yëpp dégg lu ñu bëgg a wax donc tey aussi ñëw ngeen pour def couverture médiatique ci événement bi. ñu ciy profiter aussi pour lancer un message à tous les Sénégalais qui sont ici Sénégalais et Sénégalaises yéen ñi fi nekk fii Dakhla alors xam ngeen ne am na fii benn mbootaay bu fi nekk muy association de ressortissants sénégalais bu nekk fii Dakhla man en tant que président maa ngi leen di woo ñun ñëpp ensemble ñu boolewoo nekk benn ñu suudewoo parce que kat tubaab bi dafa ne l'union fait la force et c'est seulement dans l'unité rek la ñu mën a atteindre suñu objectif. yéen aussi yéen a ngi ci béy seen waar parce que comme ni ma ko waxee sànq tey maa ngi nii di wax lii di ngeen ko fesal fu ne nit ñi dégg ko nit ñi xam ko donc yéen sénégalais yi képp koo xam ne yaa ngi fi ci dëkk bi xam ne yow yaa ngi door a yegg si fexeel nga jege ñi nga xam ne ñoom ñooy les responsables maanaam am na ñoo xam ne ci bureau bi la ñu bokk ñu ngi liggéeyal aussi association bi ñu ngi liggéeyal sénégalais yi képp kuy sénégalais nga nekk fi aussi côté consulat man maa leen fi représenté donc bu fekkee amoo carte consulaire fexeer ñu jokkoo nga jokkoo ak man comme ça ma mën laa defal carte consulaire parce que carte consulaire aussi dafa nekk carte d'identité bu ñuy ràññewee sénégalais boo xam ne consulat dinay ràññee ne sama doom bi kat mu ngi bërëb sangam moo taxoon daan maa woo sénégalais ñëpp incha allah ñun ñëpp ñu booloo nekk benn te aussi am nañ assemblée générale boo xam ne woote nañ ko muy le vendredi 15 incha allah nañ am assemblée générale de tous les sénégalais keroog nag bëgg naa ñun ñëpp ñu booloo nekk foofu waxtaane li nga xam ne moo luy jëmale kanam.
jërëjëf Pierre kon mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu woote war a dëppoo ak le 15 novembre ñuy ñaan na ko mbokk yëpp teewee rek comme ni nga xam ne noonu lañ teewee tey jii ci gàmmu gi ndaxte tamit njariñu sénégalais yëpp la kon mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo ñu bàyyi loolu xel bu baax kon Pierre ñu ngi lay jaajëfal di la bàyyi rek nga tàggoo. waaw xanaa gërëmaat leen rek comme ni ma amee habitude di ko def parce que vraiment da ngeen a nekk ay des jeunes yoo xam ne aussi yéen yàqoo leen dara franchement yéen a ngi def lépp loo leen mën pour tout simplement sénégalais yi lépp lu ñuy def rek ngeen fesal ko ci loolu aussi dama leen di encourager dama leen di ñaanal aussi pour yàlla jàppale leen ngeen mën a dem kanam parce que li ngeen di sumb nii dafa doon loo xam ne c'est un travail noble donc ñëpp a war a ñëpp ñoo ci war a jàpp donc maa ngi woo aussi nit ñi képp koo xam ne mën na leen a jàppale mu ñëw jàppale leen pour simplement seen avancement donc maa ngi leen di gërëm di ñaan ndax guddi bi nag mu doon guddi boo xam ne ñun ñëpp dinañ koy di célébrer ay ati waaw maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant. amin jërëjëf Pierre mu mel ni da ngaa baax rek waaye ñun wax dëgg yàlla lii rek moo ñu war comme niñ koy waxee rek saa su ne DMTV moom nekkalu fi Massamba nekkalu fi Mademba sénégalais yëpp la fi nekkal DMTV ñun sénégalais yi ñun ñoo ko moom ñëpp a ko bokk kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal kon ñu woyal waxtaan wi rek ak ci yeneen i représentant jërë ngeen jëf.